asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa leen di nuyu di leen ziar di ñëw tey rek si lu gàtt indil leen benn secret bu am solo boo xam ne day dox ci wàllu luy neexal diggante nag ñaari ñu dagan ñi nga xam ne dañoo nekk si néegu sëy di sëy comme ni ma leen koy faral di waxee toujours rek mooy secret yi leen di joxuñ leen ko pour ay caaxaan dañ ko jox pour dimbale leen ñi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw mënu ñoo dem fenn di fay pour ñu leen di ñaanal. te am na si yoo xam ne itam jafewut ku nekk mën na toog fu nekk defal ko boppam te lii nekk na loo xam ne depuis maam ya dañ nga daan jëfandikoo suñ gisee diggante jëkkër ak jabar yu xaw a am ay difficulté nekk si ay jafe-jafe xuloo duñ ànd duñ déggoo ñu defal leen ko kon lii si farata lañ koy def yàgg naa ko defal ay nit alhamdulilahi rabbil alamin yàlla la ñuy sant moom mi nga xam ne tey moo ñu xamal yenn yi waaye nag ñu si gën a bëri gis nañ si ay résultats ginnaaw bi leen ko doon faral di defal. am na si yoo xam ne day ànd ak xawaatim nag waaye xam nga xawaatim moom du ku nekk ko mën waaye di leen jox li ngeen xam ne di ngeen ko mën a defal seen bopp léegi li ngeen di ut mooy ñetti biti kola ngay ut ñetti biti kola yi nag da nga koy weer ba mu wow nga garaate ko ba mu nekk sunguf nga ut lem pur na ngay ut soo utee lem pur nga bati ko ak biti kola bi bati ko boo ko batee nag soo paree da nga koy tiim nga jàng si li may bëgg a wax da nga siy jàng yaa waduudu 20 fois nga jàng wa alqaytu alayka mahabbatan minni 20 fois wa alqaytu alayka mahabbatan minni 20 fois dégg nga turu ki nga xam ne mooy sa jëkkër wala mooy sa jabar bu fekkee sa jabar la nga wax turam 20 fois bu dee sa jëkkër la nga wax turam 20 fois bu ko defee nga ëf ko siis li nga defar noonu buti kola bi ak lem bi soo ko batee nag ba nga xam ne bati nga ko su ko defee nag jël ko di ko def si lu muy lekk wala si lu muy naan dégg nga xam nga kon su boobaa kooku da lay lew day nekk sa jëkkër wala sa jabar comme li ma leen wax def leen ko si anam bu neex yàlla sa jëkkër wala sa jabar lépp loo xam ne def nga ko si pour bëgg seen diggante neex ratax loolu dagan na ndaxte diggante bu neexu rataxut du ngeen ne si jàmm kër gi du ngeen ne si jàmm xale yi duñ sax am amour dégg nga ndax xale yi ñoom tamit dañoo war a judd si gis seen parents yi ñoom di déggoo di waxtaan bu problème amee sax ngeen nëbb ko xale yi ñu bañ koo yëg kon mi ngi noonu mbir mu am solo la yàgg naa koo defal ay nit nag macha allah yàgg naa ko itam junj ay nit pour ñu def ko kon dañuy ñëw séddoo ko ay yéen lépp rek pour bëgg ñëpp nekk si jàmm couple yi yeeg lépp daal nga xam si ne ay diggante rek mën a neex kon daal mi ngi noonu xam naa dañuy jëm a yem fii rek suba ak jàmm incha allah dina ñëw si beneen secret bu neexee yàlla incha allah kon ñu ngi yem fii ba suba ak jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.